aca gaay deuxième demi-finale dimanche no Poussière ka digante Basirou Sarr aca Jam Terry bu Njanjaay Olof Basirou Sarr aca lama nuune meke xewta kam Diagane Barka aca ndeysaan bege a wa Diagane Barka fop rawatina wa Njanjaay Olof bege ama den to siyaare a den aca Basirou Sarr a gen Basi a refo ɓiina Mama Lamine Sarr aca ndeysaan bege a wa Sumlok fop waaw i mbaase o leng de Mama Lamine Sarr te njogoy ne Sumba Xada digante Basirou Sarr Jam Terry aca ndeysaan Jam Terry bu Njanjaay Olof aca Jam Terry à gauche Basirou Sarr à droite demi-finale Poussière Jam Terry Basirou Sarr Jam Terry Basirou Sarr Jam Terry
Basirou Sarr Jamteeri daan na Basirou Sarr Jamteeri daan na Basirou Sarr Jamteeri amaaka Basirou Sarr